براني الباغي من الأمراض وكب من أنكر باعترادي براني الباغي من الأمراض وكب من أنكر باعترادي له سكوري على حياتي عبدا خديما فاز بالآيات أذكره ذكر الذين شربوا من عذبي وللجنان خربوا حزت حياة لا ترى لغيري معجزة بانت لحسن خيري يجود للجواد بالجياد وسول لي يكون ذا انقيادي أحياني الباخي بلا إماتة ولا تنازع ولا شماتة آتاني الباخي الكتاب الأعظم ولا ألاخي كل من تعزم عني جزا والدتي والوالدة خيرا كثيرا لا يسأل خالدا نفعني بالمصطفى المصفع عليه تسليمه نفعا الأنفعي daa xilaami ila sàkku si ngëneel yi maam Cheikh Anta Gaawaan yi nga xam ne moom mooy suñu royukaay ci lépp ci sëriñ bi ngir jëf ji mu jëf diggam ak sëriñ bi moo tasaare ci àdduna bi ba kenn ku ci ne xam nga ni maam Cheikh Anta mii may liggéeyal na sëriñ Tuubaa waaye sëriñ Tuubaa jox na ko lool kenn ku ci ne murid bu ne war nga cee mën a jariñu njariñ loolee la ñuy sàkku si fii ci barab bii ndax barab bi moom mata na lépp la ca dolli ko mooy xam gu ñu xam ni bis bi wax na ci lool ku fi siyaare fanaan fi soo xëyee am nga xëy ramalaam sa aju yëpp faju na loola it ñoo ngi ko fiy sàkku si di ko taataan te ñaan yàlla julli lépp am ko bi barakati Cheikh Ahmadou Khadim mu doon bisam njëriñal lépp koo xamante ni bii murid saadix la wan na ñëpp yoon wi bokk ak sëñ bi li mu ko bokk ak moom ba pare wëlbatiku lépp dafa doon ab taalibe doonam am maam Cheikh Antaam képp kuy roy ci maam Cheikh Anta daal doo juum képp koo xamante ni bi yaa ngi roy ci magi murid yu baax yi yooyu noonu da nga am jàmm fii da nga ko am fañ jëm te ku tedd ne na jàmm gisul lu ko gën fii ak fañ jëm. ñaanal ñëpp waa Sénégal ak monde bi yëpp ñaan suñu réew mi yàlla def fi jàmm lépp luñ fi ñaan rek ñu bokkook ñëpp booloom jullit yëpp daal. jàmbaar la di naan jëfe ndigal bàyyi tere moom loolu ci loolu la nekk ba suñu borom def li ma def moo tax ma am lii tey. li mu joxe ci ay addiya di ko yóbbu fu ne murid bu ne war na koo roy loolu rek ndax ñun addiya rek la ñuy roy joxe addiya Tuubaa li Abdul Muridin Saadixin lahu moo bi xidmatin aw bi hubbin aw addiyaati addiya jooju nag mooy moom lañ rawee ñëpp ñun ca moom des ko ci roy ndax lu ne defal na ko ci Sëñ Tuubaa di ko yóbbu ba fa mu ne di koy fekk kon roy ko maanaam bisam dikk ci li ci gën a am njariñ ñu mën ko cee xool ku ne dégg na ni bi sëriñ bi wàcc see ci réew mii moom la jëkka woo waaye loolu kay doy na sëkk ndam loolu kay doy na sëkk day na demal kuy Daaru Salaam ak kuy murit gi ko Sëñ Tuubaa bàyyee daal bàyyee ko moom daal lañ bëggoon a ñëw barkeelu si ndax am nañ maam Cheikh Anta day koo xam ne dafa liggéeyal Sëñ Tuubaa ba Sëñ Tuubaa gërëm ko defal ko xéwal goo xamante ne xajul ci àdduna àllaaxira ak lépp la ko jox tawfeex la ko defal moo tax maamoon yéene nag ñu jël si ci xéwal gi rek yow barkeelu si ci daraje borom Tuubaa ak Cheikh Ibra te ñaanal maam Cheikh Anta yal na ko Sëñ Tuubaa defal jàmm defal ko sutura bu baax a baax ndax borom Tuubaa bi mu jógee ci géej gi bi mu dikkee maanaam maam Cheikh Anta moom moo ko dalal defal ko xew moom defal ko lu kawe njot xéwal googee nag moom la fi murid yëpp di dabu si فصرت مخستا بلا إخلال براني العليم من دلالي فصرت مخستا بلا إخلال محى الحكيم مع ترى كليتي من البلايا أقبلت هديتي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu bokki taalibe yi bokki jullit yi ñoo ngi leen di siyaar di leen nuyu di ñaan Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké mu yàgg fi ci wér di ñaanal Sëñ Abo Mbacké mu yàgg fi ci wér di siyaare maanaam jullit yëpp ci àdduna bi
tey nag daa mel ni fii ci Daaru Salaam lañu suñu borom tabaaraka wa taala maanaam teewal te maanaam te ci kanamu jànkati xasida ak alxuraan yi. Daaru Salaam nag dëkk boo xam ne Sëñ Tuubaa ci boppam moo ko sañcoon jox ko maam Cheikh Anta la yàlla waxoon ci alxuraan wallaahu yad'u ila daari salaam wa yahdi man yashaa kon mel na loolu wax jooju tey moom feeñ na bu baax a baax ak loolee Sëñ Tuubaa waxoon ne daani ila daari salaam ba ci mujjug woy gi ak itam ijal salaamatan tudumu yaa salaam li yewalil iyaa fii daari salaam nga xam ne fii penc maa ngi fees del wax dëgg yàlla ci siyaarekat yi jànkati alxuraan yi nga xam ne juróomi fan yëpp ñu ngi fi di fi yendu di jàng alxuraan kaamil yu limoo yoo xam ne wax dëgg yàlla macha allah aduna gépp war nañoo am xam ne Sëñ Tuubaa moom la mu waxoon rek ila yaqaadallahu maa lam yakunu wala yakunu abadan li mumkini suñu borom may na ma loo xam ne maanaam dootu ko may kenn waxoon ne it bésub teyam dafay gàcceel bu démb ba kon daal wax dëgg yàlla ci gàttal daal alhamdulilah rabbil alamin ñu ngi sant yàlla bu baax tey julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam te itam di ñaanal Serigne Cheikh Abou Mbacké mi nga xam ne mooy xalifa Daaru Salaam ak képp koo xam ne set la ci aju ci maam Cheikh Anta suñu borom yàggal ko fi yàggal leen fi di ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha mu yàgg fi te wër lii moom set na xol lool wax dëgg yàlla ndax alxuraanul karim doomi aadama bi dafa mënta dund ci lu moom ndax it innahu la kitaabun aziim laa ya'tiihi al-baatilu loolee suñu borom waxoon waaye tey de wax dëgg yàlla ñëpp xam nañ ne Sëñ Tuubaa moom lu mu wax rek loola rek am macha allah teñ fi yaa ngi fees dell jànkati alxuraan xasida yi ñëpp di siyaare dëkk bu tedd bi di Daaru Salaam Sëñ Tuubaa waxoon ne man du fi na fiiha daxalal janna bi xayri hisaabin képp kuñ fi rob rek suñu borom dina la dugal àjjana ci lu dul hisaab ndax malaayika yi laaj amun fi kon loolu Sëñ Tuubaa waxoon kenn wërantoo ko bisub tey alhamdulilah rabbil alamin ñoo ngi sant yàlla bu baax kaddu yi gàtt yi nag dañ ne woon nañ ko ci sànni rek ngir bésub tey ji kenn ku ne wax dëgg yàlla amel nañ jukkeel ci waxal Sëñ Tuubaa ndax sëñ bi moom ala kulli xaalin nun dañoo amul lu dul moom te itam la mu waxoon rek ne sama borom moom jagleel na ne sakarto isgasani bi xidmatil maahisani sama borom moom a jagleel boo xam ne damaa war a liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam te liggéeyal na ko liggéey boo xam ne kenn mësu ko def kenn mësu ko gis sëñ bi bëgg lu dul boromam nabiyul Mustafa xayrul wara ak xaradi fii kulli sayin wa ma abahu yabahu sallallahu alayhi wasallam mooy ki nga xam ne mooy gën ci bi def lépp lu ko bañ rek bañ naa loola Yonent bi jox ko léppam suñ borom jox ko léppam ba bés ni ki tey lii di am fii ci Daaru Salaam macha allah sant nañu yàlla bu baax sant Sëñ Tuubaa yal na ko suñ borom fayal yal nañu ko suñ borom fayal yal nañu ko suñ borom fayal ñu delee góorgóorlu waat baax nag ndax xam ne Sëñ Tuubaa moom ku ci aju rek da nga war a góorgóorlu doon ab taneef doon foo mën a nekk rek xam ne buñ la ne jàkk rek xam ne moo kii moom bu ne Sëñ Tuubaa rek kenn du ko wérante xilnun wa hibbun wa bi ukarramu raditu anhu wa huwa anni radi wa kana li bil amni fi aghradi واجهني الجميل نعم بجميل ولسوى مختار للامين نفى الذي لم يردني وصدر سري وعيبي ومبيعاد السراه براز من بارزني براز من يبارس المنتقم البارس من براز من بارسني براز من يبارس المنتقم البارس من إذا طلبت من إلهي جلبا وإن صرفت بإلهي سلبا